fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. Yàlla daf ñoo teg ay farata yoo xam ne dañ koo war a matal mu farataal ci nun julli farataal ci nun koor farataal ci nun génnee asaka bu ñu amee alal farataal ci nun aji màkka farata yooyu nag benn farata bu ci nekk dafa ànd ak ay naafila yoo xam ne ñoo koy ñag ñoo koy wattu ñoo koy mottili ab jaam bu jullee farata ba noppi war na cee teg ay nawaafil ay naafila boo wooree ba sa koor mat dana jaadu nga teg ci ay naafila boo ajee ba sa at mat nga teg ci ay naafila bokk yi naafila yooyu mooy yi nga xam ne mooy aar mooy ñàkk farata yi bu fekkee ne farata yi am na ci dara lu ci manqué naafila yooyu moo koy mottali ci misaal dafa mel ne koo xam ne kii day liggéey ci wàllu commerce dangay am benn bopp alal muy capital boo xam ne danga fexe maanaam ba dara du ci manqué waaye nag bàyyil xel ne bu fekkee ne amuloo ay bénéfice farata yooyu wala capital boobu bis mën naa ñëw mu manqué moo tax ab jullit war nay fexe maanaam ba yokk ay jëfi yiwam te mooy di taxawee naafila yooyu bari na njariñ lool bokk na ci njariñ yi boo defee farata ba noppi nga naafila dana la jariñ far say bàkkaar dana jariñ yokk ay yiw te it dana yëkkati sa daraja fa yàlla te it dana tax sab xol fu mu toll mi ngi jokkook suñu borom subhanahu wa taala bokk yi naafila yi ngeen di naafila gannaaw farata dana tax nga am kersa sa diggante ak sa borom te it dana def ci sa xol ngay bànneexoo jaamu yàlla bokk yi nawaafil yooyu dana tax ab jaam bokk ci ñi nga xam ne ñoom la seen borom di puugare woo ëllëg ci kanamu malaayika yi dana tax suñu borom sant la dana tax foo toll di am xéewal yoo xam ne day wàcc ci yow dana taxit sa xol di dund dana taxit sa jamono sa temps du yàqu waaye bokk yi naafile yooyu dana mottali lépp loo xam ne dafa manqué ci farata yi xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ab jaam liñ koy njëkk a laaj ëllëg gannaaw ñaari baati seede yi mooy julli bu fekkee na nga xam ne julli gi baax na jaam bi texe na waaye bu fekkee ne julli ga matut dafa yàqu jaam bi sooy na ñàkk na waaye dañuy xool moom mi ndax daana def ay naafila bu fekkee ne daana def ay naafila ñu ne kon indi leen naafila yi ñu mottali li nga xam ne moo manqué woon ci farata yi waaye bokk yi naafila yii ñuy naafila gannaaw farata dana tax a bëgg yàlla waaye dana taxit sa borom bëgg la bokk na ci li nga xam ne dana ko jariñ moom naafila yooyu bisub taxawaay bis penc ba dana tax sa taxawaay nekk taxawaay bu woyof bu yomb dana woyofal itam xisaab bu la sa borom di xisaab nee na nawaafil yi day jëmbat dëgg ci xolub jaam day jëmbat itam kóolute ak wóolu sa borom ci xolub jaam bi mu ne
nawaafil yi dafay jëmbat garabu gëm yàlla ci sa xol day taxit nga yëkkatiku ba egg ci darajay mat waaye bokk yi naafila dana waral waa asamaan bëgg la bokk yi farata yi nga teg ci ay nawaafil dana tax nga sori lool ñi nga xam ne ay naafeq lañu dana tax itam nga jege sa boroom dana taxit sa xel sa xol du aju mukk ci bëgg ab naafeq wala ab yéefar bokk yi nawaafil yooyu ki nga xam ne mi ngi koy taxawee wuutewul ak koo xam ne mi ngi taxaw ci kanamu boroomam di déeyaaleeg moom kon bokk yi jaamu yàlla ab jaam daf koo war a matal rawatina farata yi waaye boo defee farata yi ba noppi nag nga di teg ci ay nawaafil bu fekkee ne julli la jëkk julli gannaaw julli nga def ay naafila rawatina naafilay guddi bu fekkee ne woor la bu koor gi jeexee nga teg ci ay bis yoo xam ne danga koy warlu ci sa bopp di ko woor ci biir at mi bu fekkee ne asaka la boo ko génnee ba noppi ngay génnee ay sarax bu fekkee ne aji màkka la boo ajee ba pare nga def ay umra bokk yi ñu bàyyi xel ne dunduk doomu aadama ndab la loo xam ne yàlla daf ko ko jox ngir mu duy ko ba mu fees dell ak yiw waaye warta nekk ndab loo xam ne doo ci def dara wala muy ndab loo xam ne ëllëg da ngay teew ci kanamu borom bi sa ndab du digg wala sa ndab du fees wala sa ndab maanaam du dëng kon bokk yi dund gi ndab la nañ ko duy ak yiw ba mu fees dell te bañ koo sàggane bañ koo yàq ndax nit li mu am la ca gën a sell la ca gën a kawe la ca gën a rëy mooy ak dundam kon dund gi nañ ko duy ak yiw ba mu fees dell te bañ koo duy ak i safaan wala ay yàq loo xam ne nii ëllëg rëccu rek la ñuy andil allahuma saxir dunia fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf